jërë ngeen jëf koy seet ba ca biir coronavirus bi umpalewul ak malakal mawti ndax li muy faat bari na ci réew mi ubbi l'observateur ñeen fukki doomi aadama ak juróom-ñeent faatu nañu ci réew mi ci mbas mi fan yi ñu génn keroog samedi rek l'observateur nee nañu xamle nañu fukki bakkan ak ñett yu corona bi jël soleil national nañu du ci samedi ji rek waaye ci samedi ji ak ci gaaw bi maanaam week-end bi li ñu am ci réew mi ci ay cas coronavirus am ko ci ay cas de décès mësu fee am juróomi téeméeri cas coronavirus ak juróom-ñaar fukk ak ñett yu ànd ak ñaar fukki décès yu manqué benn week-end record la ko journal bi tuddee Vox Populi nañu 19 décès 33 cas grave 573 cas corona yu yees lii mooy bilan mbas mi ci week-end bi lise ko nañu moom koy wopp ji mi ngi fàtt lu mu mën di dem ci réew mi di gën di yokk di gën di law 19 décès ci benn week-end ñi coronavirus bi tëral ci réew mi ba ñu nekk ci loxoy docteur yi mu di malade yi nekk sous traitement yéen a kaay bi nee nañu seenub lim bu doon benn la yokk na ba ci fukk ak juróom benn ci ñeen fukki fan yi ñu génn Le Quotidien nañu génn gu ñu ci mball gi ndax guddi yu ñu toll service d'urgence yi dañoo boolee fat ak fot ak fees dell li ñu yenu àttanatuñ ko professeur Moussa Diarabé njiital SAMU national di ñu wax ci journal Le Quotidien ne dafa am ay cas garaaw amit ay cas sévère li nekk ci centre de traitement yi ci ay cas sévère nee na jege nañu ñetti téeméer waa SAMES dik syndicat gu jabote ay fajkat ci réew mi ñoom li ñu jàpp moo di communication buy deng bokk na ci li yokku joote ji docteur El Hadji Mamadou Ndiaye njiital prévention xëy di waxtaan ak waa Source A ci mbas mi ak ci vaccin yi ñuy séntu docteur Ndiaye nee na bu weesoo programme élargi de vaccination amul benn banqaas ci réew mi bu amee sañ-sañ mbaa mën-mënu di ñàkkee nee na it bu dee dañoo bëgg a jëfandikoo ñàkk yi il faut que dañuy waajal ngir su ñàkk yi yegsee ci réew mi ñu mën leen a denc ba war ñu wàcc wopp ji te war ci lenn lu mu waral ci réew mi yëral xët mu njëkk Sud Quotidien yéenekaay bi bind na ne Macky Sall ma ngay ñaqal député yi ci assemblée nationale di leen accélérer ngir ñu wote nu mu gën a gaawe loi bi jëm ci état d'urgence beeg état de siège ak modification di jooyee yi ñu ci bëgg andi loi boobee yéenekaay bi nee nañu tey ji ci suba ci la ci député yi réew mi di xëy réew mi Quotidien nañu nar nañoo xëy ci seen musiba nag ndax ñoom député yooyee wote nañu loi bi rek moo di wàññi nañu seen dooleel président ndax bu boobaa daanaka pouvoir yépp ci loxoy président lay tegee journal réew mi Quotidien tegal ñu ci ne commissaire Boubacar Sadio nee na l'armée bi ñuy dugal ci couvre-feu bi du lu gën moom it samedi ba léegi ay mbokkam xamuñu fan la ko jant bi di tim dafa réer xaalis bu bari moo réer ca chambre de commerce bu Ndakaaru lii Quotidien mi joxe xibaar bi wax ñu ne réer gi waxin la rek waaye dañu ko sàkkal pexe xaalis la bopp ñaari téeméeri millions ak juróom fukk ci audit bu ñu def ca chambre de commerce ca la mbir ya feeñe kuy làqatuy mandi booy jàng di feeñ loolee tigi moo dal ñi ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi ay doomi diw maanaam fils à papa ay xale yu jigéen yu am jëkkër ak i diplomate journal bi nee nañu ñoo organisé woon ab piscine party ci Almadi ci digg jamonoy état d'urgence gi nag sàngara jaak musique baak tuxum chicha yi lépp doon jàllaañoo gendarmerie bu Ngor moo fa wàcc arrêté leen jàpp ci ñoom ñeen fukk tey ji ca lañ leen war a defeere comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS Electronic Corp ak seen marque bi di Beko Universel Pousse ak seen savon de Marseille Créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mbokk yi ñu ngi leen di gërëm mu nekkoon xibaar suba seeg RFM assemblée nationale di sëgg tey ci projet de loi bi jëm ci yeesalaat loi bu ñeel état d'urgence ak wàllu état de siège texte bi nag di ak mbébét ne projet de loi ci assemblée daal dina xaajatle bu baax ñi fare nguur gi ak ñi ci opposition bi ñu gis ñoom waa nguur gi ne ak yombal la ci président bu ko laajee ngir rek moytul askan wi jëya mu jëli dogal jamono yu ñenn ci opposition bi ñoom gis ne loi la buy rey liberté yokkute njëg ci transport bi gouvernement bi di fàttali ñay def lu ni mel ci dëppawul benn yoon ak yoon ne am nay daan ñu leen ci mën a fekk ministre Mansour Faye ci bataaxal bu nu génne xamal ni ñooñee defab lay rek couvre-feu bi nga xamante ni Ndakaaru ak Thiès rek la di yokk paas yi teguwul ci yoon te it mën na dem daan yi leen ci mën a fekk ba ak nangu ñeel seen agrément dootuñu mën a def transport Diary Sow étudiante bu doomu Sénégal ga ca France ci réer boobaak léegi étudiants yi doomu Sénégal yi ñoom di yëngu bu baax ci wàllu manifester ngir gis ko jamono yi ñu ñenn ñi sàkku ci nguur gu Sénégal ak ca France it ñoom it ñu def seen kem kàttan ministre Serigne Mbaye Thiam dalal xel yi ne ña nga ca muy nguur gu Sénégal di bu France boobaak léegi ngir wër gi ñeel gone gi di Diary Sow nekk meilleur élève bu Sénégal 2018 2019 fàttali ne ki nu ko bàyyile di parrain bi ministre Serigne Mbaye Thiam la Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi El Hadj Assane ci micro bi ci teewaayu soxna Yacine Pouy bu service digital bu groupe Futur Média ñu ngi leen di gërëm mbokk yi di leen ñaanal kenn lu jàmm ci kanam tuuti pencoo geeg RFM ni nu ko baaxoo altine junne ci kàttanu borom bi ñu ci faral di ànd ak docteur Ousmane Gueye naka noonu professeur Daouda Ndiaye ñu yendu ak li dem reconfinement ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi di ko sàkku ci yéen ñëpp xibaar yi bokk na ci examen tey ci assemblée nationale bu projet bu jëm ci yeesal loi bi ci wàllu état d'urgence ak état de siège yu Sénégal di mbébét goo xamante nag daa fay wala jamono yi majorité di ñu ànd ak nguur gi gis ne lu baax la ci njiitu réew bu jéeyaamee mu mën a joyanti jamono yu ñenn
ñenn ci ña faree opposition bi gis ne loolee ay pexe wàññi liberté rek la du leneen wàllu xibaar bokk na ci yokkute njëgu transport bi gouvernement bu Sénégal di fàttali ñuy def lu ni mel ndax li di état d'urgence couvre-feu bi diggante Ndakaaru ak Thiès kese ni aw lay rek la yokk gi ca ku ko ca def yoon am na ci daan yoo xamante ni sóoraale na ko ba ci nangu sa agrément dootoo mën a def transport loole ci leeralu communiqué tukkee ci ministre Mansour Faye xale bi di doomu Sénégal élève Diary Sow ca France ràññiku woon loolu jamono ne meilleur élève bu Sénégal jamono yi moo jaaxal ñëpp ëlëm Sénégal yëpp ak réeram ñu nga ca wër ga ñenn ñuy ñaawlu pataaralu kilifa yi ca France ak yu Sénégal Serigne Mbaye Thiam mi nu bàyyile gune gi nga xamante ni ma ko waxee moo nekkoon meilleur élève Sénégal 2018 2019 di dalal xel yi ne muy kilifa yu Sénégal di yu France jamono yi bawunu dara seen yite yëpp mooy fexe feeñal gis kii di Diary Sow ci technique bi Abdoulaye Diop. jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM ñu ngi Ndakaaru Médina rue 15 angle Corniche immeuble El Hadj Elimane Ndour ñu jël Corniche bi wutali assemblée nationale bëccëgu tey gi dinañ fa def ab liggéey ñoom député yi ci lu yaatu ci ndaje di séance plénière jëm ci xool projet de loi ci wàllu ko yëraat wàllu état d'urgence ak état de siège bu 10 heures lay doon ci yooyu jamono nag ak féewoo ci gis-gis am na diggante ñi fare nguur gi ak opposition bi ci boobu mbébét di projet de loi Salif Sow. député maire bu Jaxaaw nee na loi bi daf koy voté waaw lay wax te nee na amul lenn loo xamante ni luy teey xelam la ndax de gën a dooleel président de la république mooy yoon ci gis-gisu Pape Birame Touré moom moo jiite kuréel guy lijjanti wàllum affaires étrangères ak sénégalais de l'extérieur te nekk ci assemblée nationale. mais ban doole la président di am bu mu amul. président ba ko sénégalais yi falee jox ko plus de 58% lañ ko jox doole jox ko ay pouvoir muy gouverner. président soxlawul beneen pouvoir tey boo xam ne jëriñu ko pour que mu développer le Sénégal wala mu protéger les sénégalais mais bu ko laajee daf koy jël. vice-président commission des lois ci assemblée nationale moom nee na déedéet lay voté àndu ci te fi ñu toll nii dafa taxaw fas yéene sax songu loi bi bu fekkente ni majorité bi voté nañu waaw ngir gën a dooleel président de la république amul nag benn yoon bu mu bàyyi ngir xeex moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly toogal ca pencum ndaw réew mi ku jégi. déjà maa ngi wut ay signature député amagoon naa fukki député ak benn mais waa PDS nag ñun signé guñu xam lu tax signé guñu mais xam naa comme ça bu premier bi jeexee dinaa leen continuer pour laaj leen pour fekkee mën nañu signé pour ñu compléter am fukki député ak juróom-ñaar ñu attaqué loi bi conseil constitutionnel benn bu ñu ko attaqué fukki fan ak ñaar yi nga xam ne moo am déjà muy état d'urgence ak couvre-feu yi nga xam Macky Sall décrète na couvre-feu fukki fan ak ñaar yooyu le 17 lay jeex su boobaa Macky Sall diitu am sañ-sañu continuer couvre-feu bi tant que conseil constitutionnel joxewul maanaam li nga xamante ne mooy verdigam mooy tax danañ fexe ba baare ko bu ñu ko mënta baare ensemble danañu ko traîner ceci pour tardeel ko. bu fekkente ni loi bi député yi voté nañ ko président de la république mun na amal lu ñuy wax état d'urgence ak état de siège saa bu ko soobee ak it na mu ko soobee ak it ca diir ba mu ko soobee te sax du jar muy jaarati ci ñu toogal ca pencum ndaw réew mi askan wi. jërëjëf Salif Sow tey bu ngoonee nag ginnaaw ndaje mi ñeel projet de loi ci wàllu état d'urgence ñoom député yi bu ngoonee dinañu examiner ñaari projet de loi yeneen bu jëm ci wàllu taux d'intérêt ci lu tegu ci yoon ak it beneen ñeel wàllu ko suul bukkeeg yeneen di wàllu usure ñaari projet de loi yooyu yëpp ministre des finances ak budget moo koy défendre ci kanamu penc mi ci huis clos lay doon ci lu nuy tëju ndax xam ngeen ko jàngoroy coronavirus boobu jàngoro sax ak ñaareelu vague bi di jebbiwaat gi ci Sénégal dafa daal di yéeme lool jamono yi ndax lim bu yokku ba ay dogal jip ñenn ci ay transporteur nag di ci profité ak couvre-feu beeg état d'urgence diggante Ndakaaru ak Thiès di yokk paas yeeg yeneen gouvernement bu Sénégal jaare ci ministère bi ñu dénk wàllu transport Mansour Faye di leen fàttali ñoo ñey def lu ni mel ci anam yu dëppoowul ak yoon ne am nay daan yu leen ca mën a fekk ndax tarif yi fa mu ne woon jógu fa bougéwul mètre kon képp koo xamante ni jalgati nga ci wàllu paas yi yokk ko ci anam yoo xamante ni lalwul fenn lu may ci njubadi ak njublang dinañ la teggi daan ba ci nangu sax lii di sa agrément ba dootoo mun a dem ak dikk ci wàllu transport ak it yeneen i daan ci kanamu tribunal. leneen ci xibaar ñeel xeex beeg jàngoro coronavirus ay spécialiste ñoom daal di gis ne lii di prise en charge médicale gi warees na mën a gën a teel ci daal di dem sàkku lii di taxawu kër docteur maanaam daal ci bu teel de façon précoce boo yëgee dara sa yaram rek lu may xaar tardé gi ceetlu gi nag mooy safaan wa ci sénégalais yu bari du ñuy faral di faju wala bokk dana lu koy def seeni biir kër di xooj yi mbir ak yeneen ba yëf ya jéggi dayoo ñu soog a wutali l'hôpital reportage ca Pikine ak Aminata Ba.
même en temps normal nit bu commencé feebar rek dañ ko war a yóbbu hôpital ñu xool lan moo ko dal rawatina ci jamonoy coronavirus bi nga xam ne ci la ñu nekk lu ëpp ci digle ñu dajee la joxe Pape ak Amadou bokk xalaat ñu jàpp ko feebar dañ ko war a teel a yóbbu ci bërëbu fajukaay yi. voir période bi ñu toll jafe-jafe gu yaram beeg yooyu soit yow nga tawat wala nga gis sa dëkkandoo bu tawat automatiquement da nga war a dem seet mooy médecin bi. xam nga bu fekkente ni am nga ñu la jege ñoo xam ni ñu ngi fi feebar bi mu leen di dal des trucs comme ça li wóor mooy jël yóbbu hôpital feebar hôpital mooy faj surtout nag ñu ngi ci période mbas mi. ñu fekk ko muy joué damier ak ay xaritam ci ab place publique. père de famille bi lii la daal di xalaat ñuy teel a woote ci numéro vert yi ngir moytandiku yenn gàllankoor yi. ci période bii ñu nekk nii nga xam ne période bu sensible mooy nga woote am ay numéro ay service municipal ay sapeur yi wala numéro yoo xam ne gars yi ñu ngi koy joxe nga woote ñu ñëw xool à domicile mais nit moom réflexe boobu da ko war a am. bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi teel a rek toppatoo ko feebar ba ci biir kër yi mën na rek faxe ba wàllante bañ cee am. dafay permettre nit ñi di gën a protéger wu di gën a am te entourage di gën a xam fu muy taxawee ak ni muy defee yu bari aggrave yi ngay gis yëpp pour man période bi ñu waree demuñ moo tax mu aggravé wu ak feebar bu mu mënoon doon su fekkente ni teel nga dem consulté wu fay nekk évolution maladie bi. fii ci Sénégal ñu bëri tàmm di dund ak feebar ci duñu dem ci l'hôpital yi mu nekk loo xamante ne bu ñu sukkandikoo ñi seen xel màcc ci wàll wi mën na indi ay gàllankoor yu ëppi loxo rawatina jamono ji nga xamante ni jàngoroy coronavirus mu ngi lëmbee ci biir réew mi. Aminata jërëjëf xalif général bu Koyel ci commune bu Médina Sabax moom di woo askan wi yëpp taalibe yi rawatina ci ñuy wàccoo ak li nga xamante ni mooy geste barrière yi di mooy toog fagaru gi ñeel coronavirus ci kaw ziar bu nu fi amal ci gox bu tedd boobee at mu ca ne ci la sàkku lu ni mel ci askan wi taalibe yi rawatina wax na it kilifa diine yi ñu yokk ñaan gi ngir corona gi jóge fi Ibrahima Diamé. ziara bu Koyel amal nañ ko waaye nag daal nañ respecté bu baax a baax lii di mesure barrière yi pèlerin yépp daanaka ñëpp sol seeni masque lu jëm sax ci wàllu ñaan yi daanaka lépp ñaan yàlla ci barke mag ñi ñaan ci alquran karim ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon tey ñu daje ñaan yàlla. Mouhamadou Ismaïla Dem yore kàdduk kii di xalif bi nag di woo ñi di kilifa yi diine yi ñu gën a baral ñaan yi ci lii di xeexum mbas mi ndaxte jàpp na ni loolu bokk na ci li fi sës ngir jëlee ko fii. parce que war na ma bu doon piqûre dong wala ñàkk dong feebar bi du am Amérique semaine feebar bi du am Europe semaine kon nag comme que ñoom jéem nañ ñun jullit yi moom telewuñu li ñu war mooy ñëw tallal borom bi tabaaraka taala loxo ñaan ko te insha allah bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci barke mag ñi baax ñi ñu ngi am rafet njortu ne ziyaare Koyel insha allah nekk sabab jàngoro bi jéeg ci àdduna bi yàlla na ko fi yàlla jële ba mu jéeg tak bi jaahi nabil Mustafa. ziyaara bi nag doonoon itam occasion pour xalif bi ngir jaajëfal gouvernement bi ndax réalisation yi mu fi jot a def waaye itam sakkuwaat ko rek mu gëstuwaat leen ndax lu jëm ci seen jumaa ji ragal nañ lool mu daanu ndax magetaayam bu jéggi dayoo. ci yar ak teggin lañuy ñaan kilifa yi nañu jàppale suñu jumaa ji jumaa bi ñu ngi ko tabax 1976 te banko la ciment mooy liñ ko raake su dul loolu amul ciment te daa waxoon naa ko ñu ngi am yéene ñu ngi ci waajtaay bi pour defar ko waaye fekk bu ci gën a gaaw mooy kilifa yi jàppal ñu si. buñ daan xayma nag lu jëm ci wàllu réalisation fii ci cité bi de bokk na ci piste bi nga xamante ni def na 7 kilomètres daal di lëkkale kon dëkku diine bi ak route nationale bi waaye itam courant bi nga xamante ni andi nañ ko te ñu taal lamp yi ci veillu événement bi Ibrahima Thiamé Koyel rajo Futurs Médias. jërëjëf Ibrahima RFM juróom-ñetti waxtu tegal fukki minutes. RFM rajo askan wi. lu jëm ci mbiri élève bi di Diary Sow doomu Sénégal ba yeggalee njàngam ca France ginnaaw bi mu ràññikoo lool macha allah 2018 fii ci réew mi ne meilleur élève bu Sénégal jamono yi nag amuñu benn tegtal ci moom dafa réer moo waral it ay naatangoom doomu Sénégal ya fare ci France élèves ya takku lool démb amal ay ndaje ak it céddaleem ay flyers ngir rek fexe ba gisaat que moom Diary Sow leeral li Cheikh Sidou Sila ca Paris. étudiants yi nee nañ comme disparition Diary Sow intéressé wul média français yi et que enquête bi avancé wul loolu moo tax ñu génn tey malgré sedd bu am ñu distribuer ay flyers pour sensibiliser français yi ci disparition Diary Sow Daouda Mbaye kenn la ci organisateurs yi. dañoo defar ay flyers defar ay affiches pour wër quartier yi mu dëkkoon pour informer nit ñi de sa disparition xëj na loolu suñ ko defee ba nit ñi partagé ko ci réseau yi ba nit ñi communiquer ci dina tax suñ autorités yi fi ñu toog ñoom ñu jéem a jug wax dëgg yàlla pour def dara ndax actuellement
même si nee nañ ñu porté nañ plainte police deful dara yaakaar naa ni nag sur la communauté sénégalaise bi nga xam ne elle est bien présente en France ak Paris suñ mettre la pression nécessaire je pense que presse bi dinañ ci wax je pense que aussi suñu autorité dinañ jóg. chef service étudiant sénégalais yu nekk biti réew Émile Bakhoum moom rafetlu na initiative bi confirmé na aussi engagement autorité yu Sénégal comme yu France pour ñu retrouver Diary Sow. il est vrai que contexte bi xaw na particulier contexte de crise sanitaire mais malgré tout am na ay compatriotes yoo xam ne mobilisé wu ñu tey pour vraiment contribuer apporter seen contribution ci recherche yi mais li ma bëggoon wax mooy autorité diplomatique yi ak consulaire yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan pour ñu retrouver Diary Sow. par ailleurs sénégalais yu bare nee nañu comprendre ñu lu tax ambassadeur Sénégal fii ci France Maguette Seye du wax dara ci disparition Diary Sow ku doon jokkoo ak yéen fii ci Paris Cheikh Sidou Silla RFM. jërëjëf sëñ Cheikh ba tey ci lu ñeel mbiri élève Diary Sow Marcel Mendy journaliste bindkat la mu xalaat mooy diplomatie bu Sénégal ak police bu France war nañu def seen kem kattan ngir daal di ko gisaat moom étudiante doomu Sénégal boobee réer ca France boobaak léegi jamono yu njiital Horizon Sans Frontières Boubacar Seye moom la mu rafetluwul ca gisee ni mooy tekkaaraluk nguur gu Sénégal. ministre Serigne Mbaye Thiam mel ni ku naan demeewu ni ndax moom ci tweet ci lii di internet gi daal dina xamle ni bi nu jotee xibaar ci réeruk élève bi di doomu Sénégal ba ne ca lycée Louis le Grand ca Paris léegi muy kilifa yu Sénégal du ca France ñu ngi def seen kem kàttan ngir gisaat gi ci fànn woowee am na tëralin di protocole boo xamante ni bu baax la bu nu tëral ngir kon gisaat gone gi di Diary Sow moom ministre Serigne Mbaye Thiam nekk léegi ki nu dénk wàllu ndox mi ak assainissement ci nekk ki nu bàyyile meilleur élève bu Sénégal boobee 2018 2019 di gërëm mbooloom doomu Sénégal yi nag di sàkku ci ñëpp ak kóolute jëmee ci kilifa yi ngir wër gi ñeel Diary Sow ñu des ak l'école bi ak coow la fi woon ci wàllu lii di am njàngale ci wàllu li nga xamante ni mooy éducation sexuelle kenn ci sëti Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu joxe na ci xalaatam moom Serigne Khalifa Babacar Sall rafetlu ko dem na ba gis sax ni lu bee ne ci ginnaaw projet bi yëpp jëm ci wàllu dugal lu ni mel ci pose première pierre institut formation professionnelle bu Pikine la ko xamle ñu teewlu ko moom kilifa gi Serigne Khalifa Babacar Sall ak Ndongo Ka. mooy loolu ëpp naa def ci réew dafa ëpp def ci réew te loolu tam maanaam li ma koy waxee affaire caay-caay la te xale yi dañ leen war a jox éducation bu sell xale mooy nekk ndaw tey mais bu ëllëgee mooy nekk mag moo tax tey institut bi di ñëw à son heure parce que tey xam-xam mooy leer la te xam-xam bu duggee ci xol dugg ci xel maanaam société boobu dafay jóg mais dafa am ay lobby yu bare yoo xam ni dañu taxaw homosexuels yi muy lesbiennes yi dañuy ñëw ñoom tam pour xeex l'islam nag te gis nga li ñu gën a ciblé mooy ndaw yi parce que xale bu ñu leen yàqee rek société boobu yàqu na ndax Alaaji Maalik daf ñu woon mën na bàyyi njabootam ñu dem école parce que dafa jiitu ci ñoom def na li ñu war a def jàngal leen li ñu war a jàng bu ëllëgee dañuy jàng nasaraan jàng diine te dara mën leen dévier wala di leen yàq mais xale boo xam ne daragul nekkul ci moom nga jël dugal ci ak moom affaire caay-caay màggee saay-saay rek lay nekk te loolu dafa yàq société tey loolu la ñu daje fii pour tegal ko première pierre honoré ko pour sargal ko parce que amuñu lu ëpp lii luñ ko mën a fay ku mel ni nag Serigne Habib Beye ñëw di mu xaddam Serigne Mansour Sy ñëw nag doon teg xeer bu jëkk bi. Sport geeg Malal Junior Diagne maa ngi lay nuyu Malal. maa ngi la fay la Jassane. bismillah. nu dooree ak ñaareel bi journée championnat Sénégal Pikine ca terrain ba ca Alassane Djigo dafa tàmbali jongante yi ak ndam ndax démb dañ fa dalal ba noppi dóor ñii di waa US Gorée 3-1 la mujjee Ndongo Ka moo teewaloon RFM ca woowee jongante. ci minute yu mujj ci temps additionnel bi défenseur bu US Gorée daal di def faute nag ci Adama Mbaye arbitre bi daal di siffler penalty yi capitaine bu AS Pikine bu dugg nag ci seconde période bi daal di jël bal bi daal di koy teg daal di dugal nag lii di ñetteelu bii bu AS Pikine donte ni sax kii di Landing Sagna di joueur bi mu bokkal équipe waroon naa njëkk a dugal que Adama Mbaye ndax bi ñaari minute kottu desee nag ngir temps réglementaire bi daal di jeex moom Landing Sagna ci la am nag occasion waaye dafa daal di buté nag ci portier bu US Gorée monte ni ci njalbeenu jogante bi waa US Gorée ñu njëkk a jiital nag ñi di waa AS Pikine kii di Papa Mboup ci 23e minute ci la dugal nag but bu goréen yi laata 41e minute du jot yemook nag fi Lamine Correa di égaliser ngir AS Pikine fekk nag El Hadji Lamine Dramé ca 44e minute bi moom it mu daal di ñëw daal di dàbbali bi ñuy dem ci mi-temps AS Pikine daal di jiital nag US Gorée ñaari bal ci benn bi ñu dellusee tamit ci terrain bi gannaaw mi-temps bi taxul nag waa US Gorée daal di dab waa AS Pikine ba ci noonu la match bi daal di jeex
AS Pikine daal di mujj gagné 3-1 mu doon nag ñaareelu défaite bu US Gorée ba championnat bu ubbee ak léegi Sidaat Sarr mooy entraîneur bu US Gorée. match la boo xam ni dañ ko entamé woon bon mu amoon ci yaakaar amoon nañ possibilité bu dugal benn but donc ci but boobu amoon nañ yaakaar que ni mënoon nañ ko téye ñun même bi ñu dugalee but bi c'est-à-dire joué wuñu adversaire bi aussi xam ni moom it fii peut-être du ma ni dara nekk fi mais ñoom tam ils ont poussé ba égaliser après en deuxième mi-temps ils nous ont mis encore 2 buts muy 3 ça veut dire que ñun sur le plan du jeu dañu amoon ay problème dañu amoon ay sérieux problème ñaari défaites yi reflété wul ñun li ñu doon préparé. ci njeexitalu ñaareelu bëccëg bu Ligue 1 bi AS Pikine nekk nag ci ñaareelu place ci classement bi daal di am 4 points US Gorée ñoom nekk nag ca mujjantal ga boole kook 0 ci ay poñ Ndongo Ka Pikine rajo Futur Média. Ndongo Ka ñu dem ba Déni Biram Ndaw foofa ñii di waa Génération Foot dañu fa doon daje ak waa Stade de Mbour Tembo la mujjee ku ci ne am benn sa ak morom waa GF noo njëkk a dugal waa Mbour yi daal di égaliser gannaaw ba nu ruusee benn joueur bu nekkoon sa Génération Foot loolee bu ñu sukkandikoo ci entraîneur Génération Foot moom mooy li soppi jongante bi Djibril Fall mooy ki tàggat ndongo yi yëngu ci wàllu football ca nekk ca GF. waaw point la boo xam ne vraiment kontaan nañ ci parce que bi ñuy door li ñu waxoon mooy dañoo jóge woon génn te ñu war a recevoir bu nekk premier match à domicile ak contexte bi mu am donc baaxoon na tey ñu door ko ak victoire parce que loolu moo doon objectif bi loolu la ñu waxoon joueurs yi ñu match tey bi 3 points la 3 points la ñu war a jël waaye nag bu ñu ko dee tënk li tax amuñu ko adversaire bi li mu indi tey dafa ñëw di marqué suñuy joueur li ñu mën mu jéem ñu ko tere et ñun aussi ñu amoon ay jafe-jafe pour loolu noonu parce que surtout amoon nañ jafe-jafe pour génne ballon bi ab joué ci digg bi bi ñëwee maintenant ci xaaj bu mujj bi jëm nañu rectifier loolu yëpp ba yàlla dimbali ñu ngi dugal ci but waaye nag bi ñu demee ba ci biir bon am na lu am ci match bi mooy dañoo jël benn carton te loolu bokk na si li gën a metti suñu match parce que tax na aussi adversaire bi ñëwaat ci match bi parce que boobu am na ay ambition yu ëpp def ay changement gën ñu attaqué ba ci leen jël but bi aussi am na ay erreurs yu ci am suñuy joueur parce que ñoom ñoo mbëkkante ba bal bi dal seen kaw dem ci attaquant mu dugal ko. équipe yi nekk ci championnat bi te war a dem ci Afrique bokk na ca Teungueth FC dañoo tàmbali ak tëwo seen diggante ak waa SNEPS excellence ndam demul ndam dikkul kenn dugalul but Jaraaf moom dafa daal di rek daan Dakar Sacré-Cœur 1-0 ñu wax tam si Ligue 2 bi Linguère bu Ndar ña ngay woy ba léegi di doxal ñaareel bi jongante ñaareel bi ndam démb ca Ndar dañ fa dalal waa Port ba noppi dóor leen 2-0 Kër Madior itam nu ni mel la ñu defee ak waa Thiès FC 2-0 la ñu daal di dóor Demba Diop ñaari jongante ñaari jël démb dañ leen a dóor Amitié moo leen dóor 1-0 Tëwo dox diggante Duc ak waa Renaissance kenn dugalul Uzo Tëwo ak waa Guédiawaye Football Club EJ Fatick itam Tëwo ak waa Sonacos ñaari jongante yooyee ñoo bokk atte 1-1 la mujjee jeexee ñu daal di tëj ëtt wi ak tàggat yaram di basketball journée bu njëkk bi championnat bi si góor ñi démb Union Sportive bu Ouakam moo daan Sandark 55-51 51 ci ASFA 59 ci waa ISEC Sport si wàllub góor ñi ba léegi AS Thiès waa Dakaru noo leen dóor alaaji 72-68 saltige moom 48 la mujjee dóor waa UGB 47 xam naa ni waa Thiès bii na ñëw alaaji xeeru raay topp leen. non non ñun on est des sportifs quand même parce que ndam ak défaite moom. waaw ci sport def naa ni. te première journée la donc métteegul quoi. nan fexe ba défaite di bañ a bari rek ñoom. léegi nag bëgg naa fi rek fekk fan ak juróom. ñu dem Déni Biram Ndaw nga nekk sama consultant foofu. consultant ci wàllu football. waaw mënoon naa ko def bu système yi changé wu lool. léegi système yow indi sa système rek graaw. jërëjëf Malal. ak RFM kumpa jeex na. jërëjëf Malal ñu ànd ak Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi. dal leen ak jàmm tëj gi ñu tëj salle de spectacle yi ci jamonoy mbas bi di lu méttee wanaasu ci ñii di artistes yi loolu sax tax ca département bu Dagana ñii di artistes yi koppar yi leen njiitu réew mi jébbal joxuñu ko sax solo la ñu bëgg ci jamono ji mooy ñu bàyyi leen ñu dooraat seeni activité comme ñeneen secteur niñ koy defee Mamadou Fall initiateur festival 2H bu Rosso moom moo yore seen kàddu dañ koy dégloog Mamadou Diagne. lu intéressé artistes yi mooy artiste secteur économique la je pense que secteur économique la nit ñi fi nekk ñi dañuy liggéey du yor famille yor ay nit quoi léegi bu fekkee ni ñooñu da nga leen privé seen liggéey ndax lan neen duñuy bañ feebar bi law te yeneen secteurs yi ñi ngi liggéey ba je sais pas xëy na artiste rek mooy lawal feebar bi quoi man dama xamul quoi avion yi diñuy yàpp ay plus de 500 personnes ah ñuy voyager ku nekk takk sa masque doo ko tekki bu ñu wàccee
ñu nettoyer place yi mais pourquoi pas mën nañ ko def ci salle de spectacle yi kuy ñëw takk sa masque wala à la limite bu salle bi waree jël 1000 personnes ñu jël 500 personnes ñu ko may artistes yi ñu tijji ñu liggéey parce que artiste bi dafay liggéey man gis naa ay artistes yu commencé jaay seen ay instruments ay artistes yoo xamante ni ñu ngi leen di jénnee seen kër yi loolu nag mënul continuer quoi si on continue comme ça xëy na corona dina rey ay nit yu bëri mais tamit ñàkk liggéey artiste bi day rey ay nit yu bëri parce que ñoom amatuñ lu ñu lekk surtout boobu moo gën a graaw sax koo xamante ni dafa amoon notoriété am benn niveau de vie bu kawe après il se retrouve avec 0 franc di amatul lu mu lekk day compliqué quoi day compliqué je pense que mën nañu ko ibbi les artistes sont assez responsables xam nañu nu ñuy organiser woo xam nañu nu ñu war a respecter mesures yi après d'autant plus artistes aussi ñoom ñooy les secteurs bu njëkk a wuyu si xeex bi ci sensibilisation donc war nañu mën a continuer activités yi. wàllum bind édition Herman Kala di présenté ci alxames yi ñaari téere yu yees bokk na ca téere bi ñu duppee Femme Noire francophone nga xam ni kii di Ferdulus Zita Odom Angon moom moo ko bind waaye tamit gouvernance et lutte d'influence politique au Sénégal 1960 ba 2000 di ab téere boo xam ne ni Mohamed Lamine Manga moom moo ko bind cérémonie ba di amee ca Wark bu ñetti waxtu tegalee fanweeri simili fii la ñuy yem dig daje ëllëg. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS Electronic Corp ak seen marque bii di Beko Universel Pousse ak seen savon de Marseille Créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf koy seet ba ca biir coronavirus bi umpalewul ak malakal mawti ndax li muy faat bari na ci réew mi ubbi l'observateur ñeen fukki doomi aadama ak juróom-ñeent faatu nañu ci réew mi ci mbas mi fan yi ñu génn keroog samedi rek l'observateur nee nañu xamle nañu fukki bakkan ak ñett yu corona bi jël soleil national nañu du ci samedi ji rek waaye ci samedi ji ak ci gaaw bi maanaam week-end bi li ñu am ci réew mi ci ay cas coronavirus am ko ci ay cas de décès mësu fee am juróomi téeméeri cas coronavirus ak juróom-ñaar fukk ak ñett yu ànd ak ñaar fukki décès yu manqué benn week-end record la ko journal bi tuddee Vox Populi nañu 19 décès 33 cas graves 573 cas corona yu yees lii mooy bilan mbas mi ci week-end bi lise ko nañu moom koy wopp ji mi ngi faat lu mu mën di dem ci réew mi di gën di yokk di gën di law 19 décès ci benn week-end ñi coronavirus bi tëral ci réew mi ba ñu nekk ci loxoy docteur yi mu di malade yi nekk sous traitement yéen a kaay bi nee nañu seenub lim bu doon benn la yokk na ba ci fukk ak juróom benn ci ñeen fukki fan yi ñu génn Le Quotidien nañu génn gu ñu ci mball gi ndax guddi yu ñu toll service d'urgence yi dañoo boolee fat ak fot ak fees dell li ñu yenu àttanatuñ ko professeur Moussa Diarabé njiital SAMU national di ñu wax ci journal Le Quotidien ne dafa am ay cas garaaw amit ay cas sévère li nekk ci centre de traitement yi ci ay cas sévère nee na jege nañu ñetti téeméer waa SAMES dik syndicat gu jabote ay fajkat ci réew mi ñoom li ñu jàpp moo di communication buy deng bokk na ci li yokku joote ji docteur El Hadji Mamadou Ndiaye njiital prévention xëy di waxtaan ak waa Source A ci mbas mi ak ci vaccin yi ñuy séntu docteur Ndiaye nee na bu weesoo programme élargi de vaccination amul benn banqaas ci réew mi bu amee sañ-sañ mbaa mën-mënu di ñàkkee nee na it bu dee dañoo bëgg a jëfandikoo ñàkk yi il faut que dañuy waajal ngir su ñàkk yi yegsee ci réew mi ñu mën leen a denc ba war ñu wàcc wopp ji te war ci lenn lu mu waral ci réew mi yëral xët mu njëkk Sud Quotidien yéenekaay bi bind na ne Macky Sall ma ngay ñaqal député yi ci assemblée nationale di leen accélérer ngir ñu wote nu mu gën a gaawe loi bi jëm ci état d'urgence beeg état de siège ak modification di jooyee yi ñu ci bëgg andi loi boobee yéenekaay bi nee nañu tey ji ci suba ci la ci député yi réew mi di xëy réew mi Quotidien nañu nar nañoo xëy ci seen musiba nag ndax ñoom député yooyee wote nañu loi bi rek moo di wàññi nañu seen dooleel président ndax bu boobaa daanaka pouvoir yépp ci loxoy président lay tegee journal réew mi Quotidien tegal ñu ci ne commissaire Boubacar Sadio nee na l'armée bi ñuy dugal ci couvre-feu bi du lu gën moom it samedi ba léegi ay mbokkam xamuñu fan la ko jant bi di tim dafa réer xaalis bu bari moo réer ca chambre de commerce bu Ndakaaru lii Quotidien mi joxe xibaar bi wax ñu ne réer gi waxeen la rek waaye dañu ko sàkkal pexe xaalis la bopp ñaari téeméeri millions ak juróom fukk ci audit bu ñu def ca chambre de commerce ca la mbir ya feeñe kuy làqatuy mandi booy jàng di feeñ loolee tigi moo dal ñi ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi ay doomi diw maanaam fils à papa ay xale yu jigéen yu am jëkkër ak i diplomate journal bi nee nañu ñoo organisé woon ab piscine party ci Almadi ci digg jamonoy état d'urgence gi nag sàngara jaak musique baak tuxum chicha yi lépp doon jàllaañoo gendarmerie bu Ngor moo fa wàcc arrêté leen jàpp ci ñoom ñeen fukk tey ji ca lañ leen war a defeere Comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS Electronic Corp ak seen marque bii di Beko Universel Pousse ak seen savon de Marseille Créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mbokk yi ñu ngi leen di gërëm mu nekkoon xibaar suba seeg RFM assemblée nationale di sëgg tey ci projet de loi bi jëm ci yeesalaat loi bu ñeel état d'urgence ak wàllu état de siège texte bi nag di ak mbébét ne projet de loi ci assemblée daal dina xaajatle bu baax ñi fare nguur gi ak ñi ci opposition bi ñu gis ñoom waa nguur gi ne ak yombal la ci président bu ko laajee ngir rek moytul askan wi jëya mu jëli dogal jamono yu ñenn ci opposition bi ñoom gis ne loi la buy rey
ndeyi liberté yokkute njëg ci transport bi gouvernement bi di fàttali ñay def lu ni mel ci dëppawul benn yoon ak yoon ne am nay daan ñu leen ci mën a fekk ministre Mansour Faye ci bataaxal bu nu génnee xamal ni ñooñee defab lay rek couvre-feu bii nga xamante ni Ndakaaru ak Thiès rek la di yokk paas yi teguwul ci yoon te it mën na dem daan yi leen ci mën a fekk ba ak nangu ñeel seen agrément dootuñu mën a def transport. Diary Sow étudiante bu doomu Sénégal ga ca France ci réer boobaak léegi étudiants yi doomu Sénégal yi ñoom di yëngu bu baax ci wàllu manifester ngir gis ko jamono yi ñu ñenn ñi sàkku ci nguur gu Sénégal ak ga ca France it ñoom it ñu def seen kem kàttan ministre Serigne Mbaye Thiam dalal xel yi ne ña nga ca muy nguur gu Sénégal di bu France boobaak léegi ngir wër gi ñeel gone gi di Diary Sow nekk meilleur élève bu Sénégal 2018-2019 fàttali ne ki nu ko bàyyile di parrain bi ministre Serigne Mbaye Thiam la. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi El Hadj Assane ci micro bi ci teewaayu soxna Yacine Pouy bu service digital bu groupe Futur Média ñu ngi leen di gërëm mbokk yi di leen ñaanal kenn lu jàmm ci kanam tuuti pencoo geeg RFM ni nu ko baaxoo altine junne ci kàttanu borom bi ñu ci faral di ànd ak docteur Ousmane Gueye naka noonu professeur Daouda Ndiaye ñu yendu ak jàmm.